allahumma salli ala sayyidina muhammadin ibnu abdallah sallallahu taala alayhi wa sallam. ñu ngi siyaar mbokki taalibe yi di njiital ci nuyoo bi sang bu tedd bi nga xamante ne moom moo waral bés bi di Seydina Cheikh Assane Diouf Cheikh Aliou Diouf safurla ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal yàlla lépp li nga xamante ne nammeelam la si liggéeyub Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru borom bi kattanal ko ba mu matale ko. di nuyu suñu wasila suñu sëriñ Cheikh Coumba Ndoffène Ndour di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla chef de quartier koñ bi gën gi nuyoo mu di baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah. di nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi dégg rajo yi di baalu àq te di leen baal àq di leen woo ci baat bi nga xamante ne moo di baatub diine waaye moo di baatub islaam di baat bi nga xamante ne képp ku yàlla mës a yónni baat bi la la joxoon lu ko dale ci aadama ba ci seydina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. baat bi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru woote ci jamono baat bi la Serigne Touba Xaadim Rasool woote woon sa Touba ñu bañal ko sànni ko ay xeer boole ko tubaab bi tëj ko kaso yóbbu ko géej. muy baat bi nga xamante ne képp ki nga xamante ne mas nga koo woote ci kaw suuf yàlla teg na la ay nattu. muy baat bi nga xamante ne képp ku ko yàlla mas a xamal mu koy xamle ci kaw suuf yàlla teg na la ay jaar-jaar yi nga xamante ne képp ku mas a woote ci yàlla ku ne rek maanaam am nga jaar-jaar. baat boobu la Ndiamé daaru yeesalaat jamono. Seydina Aline Diouf mu caaro yi ñu ngi koy siyaar bu wër a wër di ko ñaanal yàlla wax na ko léegi nee na baat bi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru feeñal ci kaw suuf Ndiamé de dafa teew ne dinaa yeesalaat yoonu murit bañ jàpp ne maa ko sos. ana luy yeesalaat yoonu murit nag yeesalaat yoonu murit mooy andi njëlbeen mooy andi la Serigne Touba keroog bi ko maam Cheikh Ibrahima Fall akisee baat boobu mu ko jox mu di baatub laa ilaha illallah. ndax Cheikh Fall bu mu akisee Serigne Touba dana ko tànku yàlla laa topp ba yëg sa fii wan ma tànk bi wala nga wax ma tànk bi fu mu jaar ñu ànd dem toppi tànk bi ndax li la war ci yàlla moom moo ma war ci yàlla. Sëriñ Touba ne ko jullee ngi fi woor a ngi fi natt asaka ngi fi joxe murum koor ma ngi fi mu ne ko déedéet loolu mën naa ko sa kër ndey ak sa kër baay. kon ñun ba ñuy àkki ji Cheikh Coumba Ndoffène Ndour fekkoon na ñu mënoon julli fekkoon na ñu mënoon woor gis nga ko fekkoon na ñu mën a joxe asaka xeetu ibaadaat yi nga xamante ne nii nee nañ képp ku di ab jullit rek da nga ko war a melokaanoo nañ ñu ko. ndeem kon loolu mu ngi ci ñun kon lan la ñuy doyee sëriñ
ndem bu fekkee julli mooy tax jaam bi baax, woor mooy tax jaam bi baax, natt asaka mooy tax jaam bi baax, kon yow taalibe bi lan ngay doyee sëriñ? sëriñ matuwaay la. sëriñ daf lay fekk nga mel ni ab jullit war a mel, ñu yar la fi ñu la war a yaree, jàngal la diine, def ci yow jikkoy jullit yi nga xamante ne nii képp kuy woote ab jullit noonu nga war a mel, mu di baax, mu di gore, mu di tabe, mu di doo xëccoo, mu di ku la tooñ nga jéggal ko, mu di maytu ay tooñ. gis nga ko xeetu jikko yooyu noonu yëpp ba ñuy àgg ci sang bi maanaam mu ngi ci ñun. waaye bir nañu ne baaxuñu woon, ndax bir nañ ne dese woon nañ ay jikko yi nga xamante ne nii jàmm bu ko deewuwaale doo dugg àjjana. muy siis mu ngi ci ñun, kañaan nekkoon na ci ñun, soxor nekkoon na ci ñun, dañ daan tooñ, dañ daan jël sax alalu jàmbur, te pourtant ñu ngi doon julli, ñu ngi doon woor. waaye ba ñu àggisee Cheikh Coumba Ndoffène Ndour benn baat la ñu jox, muy baatub laa ilaha illallah. xamal ñu nag ne ñu baat bii de képp ku bëgg baax da ngay roy ñi la jiitu. ñen ñoo ñu jiitu mooy saxaaba yi, mooy ulamaaw yi, mooy am di ibaaya yi, ñoom ñoo ñu jiitu. da nga leen di roy leen ci lan? roy leen ci mbaax, roy leen ci tabe, gis nga ko, roy leen ci bëgg sa moroom, roy leen ci maanaam doo teg sa moroom lu ko metti. ñuy doxee noonu boole ko di tudd laa ilaha illallah, di tudd laa ilaha illallah, di tudd laa ilaha illallah ba ay bés gis nga ko li nga xamante ne daanuñu ko baale ñu gis ñu commencé ko daan di ko baale. dañoo maanaam suñu xol dafa bonoon, waaw dañ daan gaaw a aalu, maanaam sa bët suufa ngi si sax nga aalu, nga gis tudd bii ngay tudd baatub laa ilaha illallah, di tudd baatub laa ilaha illallah, nga dem ba mujj gi képp ku la tooñ da nga koy jéggal. gis nga ko di tudd baatub laa ilaha illallah, di tudd baatub laa ilaha illallah, nga dem ba gis ne yow nay gi nga xamante ne nii mu ngi woon ci yow muy sa alal doo na ko woon bokkante, maanaam jaamu yàlla yi bu ñu la gënee yitte woo sax da nga leen di jox sa alal. gis nga ko di tudd baatub laa ilaha illallah, di tudd baatub laa ilaha illallah, di tudd baatub laa ilaha illallah ba bésam si bés yi moom sang bi mu xool ñu. ndax cheikhul murabbi sëriñ bu mat sëriñ dafay fóot lëndëmu xol. waaw sëriñ bu mat sëriñ dafay fóot lëndëmu xol ba tax na yow taalibe bi bu jàkkaarloo ak yow rek dafay xam kii kat gisoo ko ay gàllamkooram yi nga xamante ne ñoom ñoo ko teree xam yàlla, gàllamkooram yi nga xamante ne ñoo ko teree àgg ci yàlla, moom seexul murabbi bi da lay xool rek xam ko. moo tax seexul murabbi bi da lay xool ne la yow gàllankoor yi nekk ci yow màjjal moo koy dindi. ndax xool na la gis na ci yow rëy goo xamante ne bir na ne ko saafanteeg jaamu yàlla yi kese moom moo koy dindi ci yow, mu jox la bool ne la demal màjjale. kon màjjal du ñàkk loo lekk, déedéet, màjjal du ñàkk loo naan, waaye sëriñ bi dalay xool gis ci yow ay ayib, xam ne ayib yii la koy raxas xaalu màjjal la, mu màjjali loola. gis nga ko mu gis la ngay def naka sudul noonu, mu xam ne kat la koy raxas ci yow mooy taxaw maanaam ci daara ji di tudd baatub laa ilaha illallah heure boo xëyee jàkkaarloog moom. gis nga ko mu jox la ndigal googu noonu nga des ci daara ji di tudd baatub laa ilaha illallah heure boo xëyee jàkkaarloog moom. kon sëriñ yàlla lañ koy toppee, ndax Seydina Issa Laye mii ba muy dem di àkk ji Seydina Aline Diouf yéeme woon na lool, yàgg na ki yéen ci bërëb bii, xam ngeen ko ci ndawam ba ci magam. kon bu xëyee xëy di leen woo ci benn baat di baatub laa ilaha illallah ngi gis ay jaam
jóge ci ay gox yi fasatikoo ñëw di ko seedeel loolu war na leen a yéen waa koñ bi ndax du saayir bërëb bi xaar yàlla la tudd xaar yàlla xaar yàlla mooy fi nga xamante ne maanaam boo fa toogee di xaar te xaddiwoo bésam ci bés yi yàlla dina la fa fekk se ndax yàlla de du njuy kenn waaye est-ce que jaam ñi pare nañ ngir xaar yàlla mooy àkk ci seexul murabbi mooy àkk ci jëmm ju mel ni Isaa Laay def aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin mu jox la baatub laa ilaha illallah nga koy tudd yàlla moomu ngeen di xaar yàlla moomu yëgse na yàllaa ngi fépp waaye nag gën na fese bërëb ba ci bërëb mu ngi fépp waaye du fépp nga ko mën a amee mu ngi fépp waaye ci ay bërëb yu néew maanaam lañ koy feeñalee kon yéen samay mbokk xelu leen yéen jullit yi xelu leen yéen jaamu yàlla yi xelu leen ngir lan bañ a dem safara kon toppee nga yàlla intérêt di te jaamu yàlla ala kulli xaal la ni ko Cheikh Ibrahima Fall doon waxee mu ne jaamu ma yàlla ngir ragal safara jaamu ma yàlla ngir bëgg àjjana waaye dama yëg ne man jaamu bi yàlla laa te yàlla daf maa sàkk ngir ma jaamu ko kon li waral yàlla sàkkañu li tax yàlla sàkkañu du lenn lu dul ñu xam ko du lenn lu dul ñu dëgmal ko ndax jamono lëndëm na lool jamono lëndëm na lool ana lan mooy lëndëmaayu jamono nag muy tey lu dul dëgg moo féete kaw dëgg muy tey bërëb yi nga xamante ne ñu ngi fay wootee dëgg ay bërëb yu néew la waaye bërëb yi nga xamante ne ñu ngi fay caaxaanee foo dem fekk ko fa kon jaamu yàlla yi nañ xelu ndax yàlla borom xel yi lay wax képp ku xelawul doo mucc képp ku xelawul soobu ci baatub laa ilaha illallah raxas sa xol ba mu set wicc xam yàlla gis yàlla di dund yàlla billaahi lazi laa ilaha illa allahu yaay gën a suufe si sag maas gis nga jëmm ji nga xamante ne nii moo woote fii nag di Seydina Isa bés bii day yokk chaque année day gën a yokk kon ku am xel jàngee si xam ne Isa li mu woote da di dëgg yàlla dañ koy gis yàlla dañ koy xam yàlla nee na jaam bi dox jëm ci man yàlla damay daw jëm ci moom jaam bi bu dawee man naaw man yàlla seey si moom ba jaam boobu bu waxee man maa wax si moom jaam boobu bu doxee man maa dox si moom kon waxuma la rek gis yàlla lu ndaw la waaw gis yàlla lu ndaw la ku tarbiya gis yàlla waaye nag dañ ko doon waxee démb noonu lañ koy waxaatee tey gis yàlla yomb na waaye dund yàlla jafe na de waaw gis yàlla yomb na lool waaye dund yàlla ak a jafe ndax yoonu yàlla de masul neex allahu akbar yàlla moom moo fi màgge kon baat boobu ñuy seede noonu baat boobu la ñuy waxtaane fii mu di lan baatub laa ilaha illallah billahi lazi laa ilaha illa huwa képp kuy julli te xamul yàlla sa julli baaxul képp kuy woor te xamoo maxaama baat bi ñu xamal Seydina Isa Laay mii sa julli baaxul kon lii yërmande la lii yërmande la li mu ci namm mooy jaamu yàlla yépp xam yàlla kon tànt bii nii yéen waa gox bi yéen a ko waral yéen waa koñ bi
yéen yéen a ko waral yéen mbokk yi yéen yéen a ko waral ndax jaayante saayir togg ay xéewal woo ñëpp berne leen jox leen ñu lekk ba suur nga sikkaral leen baatub laa ilaha illallah ba mu neex gis nga ko ñu waxtaane ko sang yu tedd yi waxtaane ko li mu ci namm mooy jaamu yàlla yi xam yàlla loolu kase la si namm kon yéen samay mbokk xelu leen te xam ne ku xamul yàlla de naari rek kon nag ñun suñu yéene mooy jaam ñëpp xam yàlla suñu yéene mooy jaam ñëpp baax ndax jaam ñi buñ baaxee àdduna baax jaam ñi buñ baaxee lépp baax li waral ñaawteef yi bari fi li waral reyante bi bari fi dara sababu ko lu dul réere yàlla rek réere yàlla dong moo ko waral mais bu fekkee yow boo xoolee sa moroom yàlla ngay gis ci moom comme ni ngay gisee sa bopp yàlla wallaahi doo def lu bon sa moroom doo def lu ñaaw sa moroom ndax xol ba ngay am ngir def nit ñaawteef xol boobu nekkatul ci yow ndax xol boobu noonu laa ilaha illallah rey na ko loolu moo sabat ñu ne yonent bi dañ koo rey fees ko génne xol bi may leen bu fekkee xolu yàpp ak deret la de la mu doon yëg lay yëg bu dee xolu yàpp ak deret la mu doon bëgg lay bëgg waaye ana ban xol lañ dindi ci moom ndax ruuxu ba muy jóge ci yàlla dafa set wicc amul benn taas bi mu wàccee ci àdduna nag gis nga ko si la taas yi commencé di ko tax taas yi moo di xàmmee ndey xàmmee baay xàmmee sa doomu ndey xàmmee sa doomu baay kii sa ndijaay la kii sa mbokku taalibe la kii bu la dóoree fayul gis nga ko kii waru laa ëppale si kaw suuf da nga war a mel ni sa morom diw loolu mooy andi tilim tilim si ruuwu góor yàlla wala si ruuwu doomu aadama loolu moo waral bi nga demee ba am benn âge bi moo xam ba am 18 ans wala 20 ans yow sa yëg-yëg bi yëpp ci li mooy nekk mooy am sëriñ foofu rek ngay branché wu yow tant que amoo sëriñ da ngay gis ne sax da ngay yëg ne yow sa dund gi am dafa manqué matul waaw da ngay yëg loolu moo tax da ngay daw rek dem wuti sëriñ moo xam tiijaan ngay doon wala laayeen wala cene ba wala xaadir mais foog di nga am sëriñ boo amee sëriñ si ngay doog a féex ndax bu ñu waxee nga ne barki Baay Laay wala barki Seyna Isa wala barki sëriñ Touba waaye sëriñ kenn du ko toppee loolu sëriñ yàlla lañ koy toppee ñëw si barab rek gis waa ju toog ñëpp di ñëw di ko siyaare nga ñëw ne kii kan la ñu ne la kii de doomu sëñ diw Mbàkke la nga ne damay jébbalu du loolooy jébbalu loolu du jébbalu ndax jébbalu du si aw sant la ñuy jébbalu du si aw tur la ñuy jébbalu waaye si laa ilaha illallah la ñuy jébbalu ba tax na sëriñ boo àndal sëriñ Tuubaa ko wax te xamalu la yàlla kooku mooy si sëriñu seytaane ndax du la digal du la tere na poosi di duun rek waaw na poosi di duun rek du la lijjanti sax yow la nga koy andil fan nga koy jëlee moo tax nañ xelu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru dafa teew ngir yee salaat yoonu islam dafa teew woote li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woote woon dafa teew woote li Serigne Touba Khadim Rasoul teew woote woon mu di baatub laa ilaha illallah kon nag ñu ngi siyaar ñu ngi sant tey gërëm